Cheikh Mouhamadou Mountakha ci wàllu soññee ci suñ digg sëriñ bi ak suñ digg xaside yi ñi ma jiitoon suñu doomu sëriñ Bachirou Mbacké Abdoul Karim wax na ko sëriñ Aliou Diop mi nga xam ne itam moo doon wax ci turi kuréel xaside yi moom it li mu fi wax ci soññe doy na sëkk sëriñ Cheikh Fall Mbawor moom itam ndax bépp jataay bu ñuy defal sëriñ Touba bu fa jabatu maam Cheikh Ibra Fall teewee bu ñu fa yëkkatee kàddu lu war la moom itam li mu ci wax ci wàllu ak taalibe ak soññe yóbbaale na lépp kon lu ci waroon ci taw jihaad ak irshadaat lépp àgg na kon liñ ci waxaat rek mooy santal sëriñ bi ndax sant moom suñ borom ci boppam nga xam ne doylu na walis lépp loolu rek la am ci jàmm te wax ne al abdu lam yashkur ni maa lam yashkur man ajraytu ni'matan ala yadi cant nag ni ko suñ borom séddalee ci alxuraan ñett rek la cant ki nga xam ne danga koo yëg muy ci sa xol ak sa làmmiñ ak say cër cant gi nga xam ne sa xol la mooy wa maa bikum min ni'matin fa minallah cant gi nga xam ne ci sa làmmiñ lay jóge nag mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis mooy li Sëriñ Tuubaa di wax ci xasida yi ba ca des nag mooy cant gi nga def ci say cër mooy i'malu ala Daawuda shukra waaye nag suñu boroom xam gi mu xam ne sant lu jafe la moo tax mu ne wa qaliilun min ibaadiya shakuur kon nag moom xam na ñi koy sant ak ñi ko sant alaysa llaahu bi a'lamu bi shaakiriin kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp mboolem ku fi teew te bis bi yëkkati la nga ñëw dundal ci xaside yi ànd ko sëriñ Hamsatu sëriñ bi ngi sant bu baax a baax di sant sëriñ Hamsatu moom bu baax ci ni nga ko daa seere laa bu lépp ndax liggéey bii kat suñ borom jagleel ko defal ko ci tawféex ndimbalul yàlla la waaye tawféexi sëriñ Tuubaa la ndax xaside yi moom mooy liggéeyu sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa ci la doon jaay jihaad digganteem ak borom ci la doon liggéey la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo la doon déyaale ak borom kon xaside yi mooy mbootum sëriñ Tuubaa mooy lépp sëriñ Tuubaa kon nag ndegam dafa dëddu lépp dëddu àdduna soxlawu dara dëgmal sëriñ Tuubaa te jaare ko ci xaside yi loolu kon bunt bu ñu jaare ñëpp loo ci nekkaale kon ñu ngi koy ñaanal ci barke sëriñ Tuubaa mi nga xam ne lii muy def lépp sàkku ngërëmam la ciy def yàlla na ko ci gën a defal ndimbal defal ko ci tawfeex te defal na ko ci ba noppi ndax bis yi kat bari na bis bu la dégg ngeen ko fi waaye bisu xaside nag bu fekkente ne amoon na it ci moom lañ ko njëkk gën a miine ba mu tasaaru ba yaatu àddina sëpp lu ko loolu na kon lu ko Sëriñ Tuubaa denc ko kon nag yàlla na ko yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñëpp itam yàgg ko ànd ak moom ndax lii kat ku ko ci fekk ku ne da nga xam ne fekk nga ko ci la nga ko war a fekk ndax Sëriñ Tuubaa moo ñaanoon suñu borom ne ko wa hab lana zurriyatan tudiimu al amal saaliha ya qadim kon loolu bu àdduna tukki du fi jóg ndax fàgguteefu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne da ko fàggu ci ak njabootam mu nekk ci ay sëram wa jaalaha kalimatan baaxiyatan fi aqdi kon loolu képp ku yàlla defal tawféex ngay xeeñtu jeexe jooye képp koo xam ne bëgg nga lu baax kat war ngay fexe ba di ko ñaanal yàlla mi nga xam ne mooy dëgëral mu gën koo dëgëral yàlla mi nga xam ne mooy sàmm mu gën ko sàmm itam kilifa bii ndax yoonu moo kat kon ne xam ne ni muy doxe ndax moom mii kat li muy yëngu ci lii gis ngeen ni mu def kilifa bi bu agsee seen kanam kal mayyiti bayna yaday xaashiliin loolu nag Sëriñ Tuubaa moo ko moo ñaale ak yoon wi lu mu lay yëkkati rek la lay yëkkati mooy ak taalibe loolu nag moom yàlla defal na ko ci defal na ko ci daf xam na ko tamit koy dund loolu nag ñun ñëpp yoon woo lañu war a jaar te di ko sàmm te xam ne kat buñ ko sàmmee suñ bopp lañ ko defal duñ ko sàmmut itam suñ bopp lañ ko defal waaye Sëriñ Tuubaa moom noppi na ci diggam ak boroom noppi na ci ab liggéey xasay di itam lim ci wax loolu sëkk
xasida yi ñu fi doon jàng léegi ndax moom foo gestu rek bay doo njëkk a jot mu doore sëkk ab seere tuwassilu aqlaami ila llaahi aabidan bila xalwatin wallaahu abqa kama axna kon xasayta bi moo gën a gaaw ci àggale nit ci borom waxaati na xasaayid yi faaxat suyuuxa tarbiya kon xasida yi képp koo xam ne taxoo nga ak moom na la wóor ne yaa ngi taxoo jeexit Sëriñ Tuubaa képp ku taxoo moom itam yaa ngi jëm ci jeexit Sëriñ Tuubaa te ne woon nit kuy topp ay jeexitam fu mu fekk nga fekk fu mu nekk nga fekk ko Sëriñ Abdul Xaadir nit mastaa ñëw ci moom sonal ko lool di ko laaj turu yàlla ba mu ko ci lëjëlee ba mu yàgg Cheikh Abdul Xaadir yëkkit génn xasida jox ko ne ko daa nga doon laaj aw tur mu ne ko mu ne ko jëmma ngi ku doon laaju tur bañ jox la jëmm la nga doon bëgg am nga kon xasaay bi nañ xam ne mboolem li la ñaan ci asmaullahi al husna yi lépp Sëriñ Tuubaa daxañ na ko ci biir mboolem lu di sàkku ci lu baax te sellal ko xasida yi ci gën a kaw kon nag yàlla nañu yàlla dimbali dafa ñu tawfeex te xam ne kat Sëriñ Tuubaa lim ci deeyaaleeg borom bari na lool te lépp itam la mu waxoon Sëriñ Mbàkke Jaxate njaari lépp da ko waxoon ne ko Mbàkke lii ngay jëf gis ma di ko wax ci sama xasida yi diis na ci man lool ndax amul ci jenn doomi soxna jum neex ci moom muy jàkkaarloo ko naw leen di leen wax jii ma wax sama biir xasida yi waaye lu ma sëñte ñàkk génn la kon mooy amma bi ni'mati rabbika fa haddis moo tax mu wax ne qultu wa xasdiya tahaddusun bi ma lii qaadahu wala yurini niqama kon Sëriñ Tuubaa li muy wax ci xasida yi ci mbóot loolu nañ xam ne lépp noonu la def ndax moom lépp ci xasida yi am na ci yoo xam ne da ko bind sànniwaat ko ci biir géej ya ci ëpp itam da ko bind def ko ci ay gaal tëj ko diir bu mu fi nekk lépp ci xasida yi kenn gisu ko kon moom li mu ci wax lu ko wér la diggam ak borom muy lu mu ñàkk génn lu mënta ñàkk wax waaye xasida yi mboolem luñ ci wax ci dara ji ak màggam asaka ja sax waxuñu kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te di ko sellal te di ci def pëstéef wa ida dégg naa ko wax léegi wa ida quri'a al-qur'ana fastami'u lahu wa ansitu xasida itam noonu rek dañ ko war def ndax xasida yi ci biir alxuraan la ko Sëriñ Tuubaa tibbi wala suñu site internet ci ñetti www.rafatv.com wala suñu page Facebook ci Rafah TV Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëpp